alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wat tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Tey ñu ñëw ci bindub ngëneel yi sunu maam Ibrahima am wala lenn ci ay ngëneelam yi alxuraan tudd. Sunu borom tabaaraka wa taala day wax ci alxuraan ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifa walam yakun min almushrikin shaakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siraatin mustaqim wa aataynaahu fi dunya hasana wa innahu fil aaxirati la min as-saalihiin. Sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi melal Ibrahim ci ni aw xeet la woon moom képp. dafa mel ni aw xeet la ci xeet yi ngir dafa dajale bépp melaw yiw ak it ni nit ñëpp dañ koy jublu di jël ci moom aw yiw. baat boobu muy inna Ibrahima kaana ummatan dafa mel ni doy na aw tagg. dafa mel ni ku doon tagg wu gudd sax lu mu gudd rek mën a wax lu weesu loolu yi sunu borom gàttal ci baat boobu ndax lépp lu tasaara woon ci nit ñi ci ay jikko yu rafet, jikko yu laab, lépp suñ borom dajal na ko ci yonenteem boobu yi di Ibrahim. moo tax mu mujj di imaam ju dee fi roy. suñ borom melal ko ba tey ni ku toroxlu woon la moom Ibrahim, ku doon topp yàlla la, ku taxawoon ci ndigalul suñ borom la, muy qaanitan lillaahi. suñ borom melal ko ni Ibrahima nekk na di xaniifan walam yakun minal mushrikiin. loolu li muy teg mooy ku wéetaloon suñ borom la, ku sellaloon ak jaamoom la digganteem ak boroomam, ku wéetaloon yàlla la, sellal ak jaamoom digganteem ak boroomam, te dawul boole yàlla ak dara, daw ko bokkaale ak dara. noonu la ko suñ borom melale ni dafa daan sant ay xéewalam. sunu borom mi ngi melal Ibrahim ba tey ci ni ku doon sant ay xéewalam la. wax ni tànn na ko, daf koo tànn ngir yan ko yonenteem, waaye defal na ko it tawfiq ci mu sóobu yoon wu jubbu, yoon wi nga xam ne mooy eggal ni ci ngërëmul sunu borom. sunu borom wax ni wa aatinaahu fi dunya hasana wa innahu fil aaxirati la mina saalihiin. mooy defal na ko aw tur wu rafet ci àdduna, fàttaliku bu rafet ci àdduna, te ëllëgit dana ko boole ci mbooloo mu baax nañuy xéewale aljanna di am it ngërëmul suñu borom. Ibrahim bokk na ci ay ngëneelam nattu gu ko suñu borom nattu mu jàll, nattu gu mu ko nattu mu jàll, mooy mu matal yam ko nattu yépp. wa iz ibtalee Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. bokk na ci ngëneeli sunu maam Ibrahim ràññee gu ko sunu borom ràññee def ko mu doon imaam ci nit ñi ju dee fi roy. qaala inni jaa'iluka linnaasi imaama. bokk na ci ngëneeli sunu maam Ibrahim ràññee gu mu ràññee ay sëtam ñu doon njiiti nit ñi, waaye nag sët ya jub tegu ci aw yoon nag, tooñkat ya bokkuñ ci te mooy way bokkaale yi ak ñi dëng. xaala wa min zurriyati xaala laa yanaalu ahdiya zaalimiin. naka noonu bokk na ci ay ngëneelam sunu borom melal na ko ci ni siddiq la. waskur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya. mooy ku bari loolu muy dëggal mbiri sunu borom la. waaye noonu la ko melale it ci ak matale. wa Ibrahima alladi wafa mooy matal na mbooleem li ko suñu borom digal ci ay jikkoy ngëm. Ibrahim mbir yu rëy yi dawuñ dox digganteem ak def mbir mu tuuti mu suñu borom sant. yu rëy yi du dox digganteem ak yu tuuti.
bokk na ci ngëneelam suñu borom jàppe na ko ab xarit wattaxada allahu ibrahima xalila maanaam xalil nag dañuy wax ne ak xaritoo lii maanaam mi mooy cofeel gu mat sëkk bu suñu boroom am ci moom ndax yàlla dafa doon ko sopp way sellal yi ci ay jaamam te ibrahim dafa doonoon ko matal ak cofeel diggante ak boroom cofeel gu mat googi moo waral mu noonu baayam noonu ay mbokkam ngir jëm yàlla it sopp ko ngir lool yi ba jàppee ko mu di ab xarit mu wax ne wattaxada allahu ibrahima xalila ibrahim mooy ki tudde xeetu yonente bi al muslimin alquran wax na ne wa ma jaala alaykum fi ddiini min harajin millata abikumu ibrahima huwa sammaakumul muslimin wa sammeekumul muslimina min qabl yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey sunu borom daf koo digal mu topp sunu maam ibrahim summa awxaynaa ilayka an ittabi millata ibrahima xaniifa lan mooy maanaam islaam ak lan mooy dëgg-dëggi maanaam dëgg-dëggi islaam ja yonente yi jafandu woon nag laay wax islaam ji yàlla yónni woon yonente yépp ñu dund ko mooy sellal sa diggante ak sa borom ci jaamu toroxlul suñ borom wommatul suñ borom moom képp di ko jaamu te bañ ko booleeg dara wakkiirlu ci moom képp di ko yaakaar moom képp di ragal yàlla moom képp di ko bëgg mbëggeel gu mat sëkk bu koo xam ni du am lenn lu mu bëgg ni moom lépp lu muy bëgg daf koy bëgg ngir yàlla lépp lu muy bañ daf koy bañ ngir yàlla buy jàpp day jàpp ngir yàlla buy xaritoo di xaritoo ngir yàlla buy noonu it dafay noonu ngir jëm yàlla lii mooy islaam lii mooy maanaam islaam lii mooy islaam bi yonent yépp andi woon yàlla tagg leen ci te yàlla tagg na képp ku jafandu ci loolu yi ci islaam boobu yi topp ci sunu maam ibrahim wax ni wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattabaa millata ibrahima hanifa loolu mi ngi wax ni ana kan moo gën rafet diine ki nga xam ni wommatu na jël jëm moom jox ko suñu borom ànd ak rafetal te topp njërum suñu maam ibrahim doon ko baax kuy sellal diggante moom borom ibrahim feeñal dafa doon ko feeñal ak noonu digganteem ak ay mbokkam ni leen li feek wéetalu leen yàlla ak bañante akuk noonu képp mooy dox sama diggante yéen wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan xatta tuminu billahi waxda lii mooy islaam yi sunu maam ibrahim loolu lii moo waral suñu borom tànn ko wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min as-saalihin suñu borom wax ne tànn naa ko fii ci àdduna te ëllëgit ci ñu baax ñi lay bokk la ko waral mooy is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin mooy ba ko suñu borom waxee ni ko wommatul jëbbulul mu daal ni jëbbulu naa jëbbal naa sama jëmm jox ko borom bindee fi ibrahim ku tabe la waaye it ku lewet la ndax bi suñ borom bëggee alak niti Luut ci sababu ñaawteef ba ñu doon def dañoo jaar ci ibrahim leeral ko ne ko jëmi ci niti Luut lañ jëm ngir alak leen suñ borom bi mu yebalee daf leen jox ndigalu ñu wàcc doon ay gan ci ibrahim li ñu ñëw dañu yor melow ay waxambaane yu rafet ibrahim doon ku siiwe woon teraanga ak man gan ibrahim doon ku siiwe woon teraanga ak man gan moo tax
bi mu amee ab diir dañuy wax ne fukki fan ak juróom daf ko am yu mu gisul gan loolu andil na ko noxi xol bi mu demee ba gis gan ñooñi dafa daal di am mbégte lool daal di génn ci rocciku nag daal di indi benn wëllu defal ko ba mu baax wàjji ko ci safara daal di koy indi tegal leen waaye mu gis seeni loxo tàllaluwut jëm ci ñam wi Ibrahim gis ni amul benn xememteef ci ñam wi mu am sikk ci seen biir yëg tiitaangee xol ngir liñ lekkut malaayika yi biñ gisee màndarga tiitaange jooju ci kanamu Ibrahim ñu ne ko bul tiit ndax ñun ay malaayika lañ sunu boroom moo nu yabal dañoo yónni ci niti Luut ngir alag leen booba soxnaam mi ngi taxaw Saara di dégg wax ji mu daal di ree ñoo wax ni ree ji nag fa daxikat la alxuraan nettali boroom xam-xami tafsir yi di wax ni ree ji ngir ñenn ñi ne xaj na lim dafa bëgg ci mucc bi malaayika yi waxaale Ibrahima ne ko Luut moom dana mucc ñenn ñi ne dafa bëgg ngir alkande ji yàlla jëme ci niti Luut ngir daf ko naqari woon lool melokaan woowu mel daf ko naqari woon ñu bégal ko ñoom malaayka yi ñu bégal Saara moom mu ne ko yow itam danga am doom ju tudd Isxaaq ñu bégal ko moom itam ni ko danga am doom ju tudd Isxaaq joo xam ni moom itam Isxaaq moom moo ginnaaw bu mu doonee mag moom itam des na ku wërsëgal doom ju tudd Yaquuba Saara yéemu lool ci bégle ko ko malaayka yi bégal daal di wax ne man mii may am doom ak nii ma màggate sama boroom kër bii di mag moom itam la ko waral mooy wax nañu ni booba mi ngi am juróom-ñeent fukki at moom Saara Ibrahim toll ci téeméeri at ak ñaar fukk malaayka yi ni ko ndax da nga yéemu ci mbirum sunu borom mbirum yàlla lii de yërmande yàlla la ak i xéewalam jum leen defal yéen waa kër Ibrahim yéen ñoñ yéen waa këri nubu wëy rahmatullahi wa barakaatuhu aleykum ahlal bayt Ibrahim bi tiitaange jooju dañee ci xolam mbégte moomu dikkal ko ñu bégal ko ne ko danga am doom ju tudd Isxaaq mu daldi xelam bi mu dellu si nag mu tàmbalee weranteeg ñoom ci niti Luut ngir yërmande jum amoon ci jaami yàlla yi ndax lépp daan def léppam rek daf ciy dellu ci suñu borom mbir yépp da ciy dellu ci yàlla moom la suñu borom melal ci alxuraan yi ne Ibrahima la xalimun awwaahum munib mooy ku lewet la waaye ku daan dellu ci yàlla la ku daan wonku la di naqarlu yi muy gis ci lu naqari suñu borom waaye malaayka yi wax ko ni ko Ibrahim dàggonte gi nga dàggonte ñun boo eboo woon ko gannaaw ndax lii mbir la moo xam ne suñu borom àtti na ko ba noppi muy ne dañu leen war a alak te suñu borom ab dogalam dara du ko dellu la alxuraan di wax ci aaya yi ne wala xad jaat rusuluna Ibrahima bil bushra qaalu salaaman qaala salaam fama labisa an jaa bi ajlin haniis falamma raa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifa qaalu laa taxaf inna ursilna ila qawmi Luut bokk na ci ngëneeli Ibrahim suñ boroom setal na ko ci yahood yi woote kenn ku ne naan Ibrahima ci noonu la bokk ñoog nasaraan yi yahood yi dañoo woote ni Ibrahima ci ñoom la nasaraan yi woote ni Ibrahima ci ñoom la suñ boroom setal ko ci ñaari woote yépp seereel ko it ak wammatu ci suñ boroom seereel ko it ak sellal digganteem ak boromam maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan muslima wa ma kaana min al mushrikin loolu bokk na ci ba tey ngëneeli sunu maam Ibrahim mooy suñu borom setal na ko ci ak shirk te mooy ak bokkaale
Ibrahim mooy ki jëkk tabaski Ibrahim mooy ki yàlla dénk muy wattu doomi jullit yi faatu kon bala ñoo jeexal ci xissa Ibrahim ni nu andee woon xissab Ismaayil Isxaaq it danañ andi ab xissaam waaye dañu waxoon rek muy Ismaayil muy Isxaaq ku ci ne alxuraan tudd na la saxal sag nubuwa waaye détaillé wul seeni mbir bu muy gudd moo tax ñoom ñaar ñëpp dañu leen di ndaxañ ci biir xissab yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam kon Isxaaq suñ borom dafa wax ci alxuraan ni wa basharnaahu bi Isxaaqa nabiyyan min as-saalihiin te loolu mooy déggale nañu ko Isxaaqa mu doon ab yonant bokk ci way baax yi am beneen aaya bu mu wax ni wa baarakna alayhi wa ala Isxaaqa wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin ay barkeel nanu ko barkeel Isxaaq te bàyyi ko na ci seeni sët nag kuy rafetal ak kuy tooñ boppam Isxaaq mooy kan ibnu Ibrahim alayhi salaam Isxaaq mi ngi bàyyi ko ci soxnaam soosu ñuy wax Saara ci xeetu Isxaaqa woowi ci ngirtal Isxaaq ci la yonente yi bani Israil yépp bàyyi ko te ka ci jëkk di doomam bi ñuy wax Yaqub kon nubuwa gisul borom may yonente yàlla Ibrahim mi ngi bàyyi ko ci ñaari doomam yooyu nubuwa gi yàlla may Ibrahima ci ay sëtam mi ngi bàyyi ko ci ñaari doomam yooyu muy Ismaayil ak Isxaaq ni ko suñu borom waxee ni wa ja'alna fi dhurriyyatihi nubuwwata wal kitaaba waaye ci ñaar ñooñu rekk dañu bàyyi ko muy Ismaayil ak Isxaaq kon li ma waxoon léegi alxuraan tuddul lu bari ay teqantal ci dunduk Isxaaq mbaa dunduk Yaqub lu dul lim tudd ci mbirum Yaquba ci digganteem ak Yuusuf ñàkk gi mu ñàkkoon doomam dir bu yàgg ak cofeel gi mu amoon ci moom ak ya ca am rek waaye lu ci dul loolu deful détail ci xisaam ber ko moom Yaqub ba tey kon li ñu mën a nettali ci xisab Isxaaq ginnaaw alxuraan andiwu ci ay détails yu gudd mooy liñ jële ci ahlul kitaab ñoom dañuy wax ni Ibrahim bi mu demee ba yëg ni ab diggam jege na booba fekk na Isxaaq dencagul soxna te baayam it booba bëgg ko woon dencal soxna ci dëkk bii mu nekk ci muy jigéeni Kanaaniya ci waa Kanaani ndax la ko waral mooy ñooñu dañoo doonutoon ñu xam yàlla li ci ëpp ay jaahil lañu woon day bañ nag di dugal ci biiru xeetam ku ci indi ay yàq-yàq lu moo sabab moom Ibrahim mu digal benn surgaam boo xam ni moo yoroon mbiri kër gi doon ko mu doyloo woon mu jox ko ndigal ci mu dem Xaaraan tànnal ko fa soxna ba mu demee it mi ngi ko tànnal doomi Batuwaayil waaw Batuwaayil nag ci mbokki Isxaaq lañ ci wàllu baay ndax baayam doom la ci Ibrahim xam ni daal dafa mel ni doomu baayam la dem takk ko foofa ñu ko wax Rufqa bintu Batuwaayil wax nañu ni ginnaaw ñaar fukki at ci ginnaaw bu mu ko dencee ba mat ñaar fukki at la ca am ñaari seex jëkk juddu ñu tuddee ko Iiso la arab yi tudde al Iis
ka ca des génn jàpp ci tànku mbokk mi ñu tudde ko Yaaqub ndax li mu jàppoon ci testin Yaaqub moomu moom la ñuy wooye Israil nag ñaari baat la yuñ boole baatu bi Isra mooy abd mooy ab jaam wala safwa te mooy tànneef wala muy tekki rek nit baatu il mooy Allah kon maanaam Israil mooy abdullahi wala safwatullah Isxaq nag dañoo wax ne dafa bëggoon Iis lool moom la gënoon a bëgg ci Yaaqub waaye seen yaay nag di Rufqa moom Yaaqub la gënoon a bëgg ngir mooy doomam ju ndaw ndax li mu gën a doon gone ba tey kee la gën a bëgg ngir moom la jëkk gis ci doom waaye kii it kii la gën a bëgg ngir moo gën a tuuti. asalaamaaleykum mbokk mi bu fekkee ne lii ngay déglu neex na la ñoo ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi ngir feeñal sa mbégte. yi nettali ni Isxaq dafa dem ba nammu ndawalu rëbb daldi jox doomam yu ñuy wax Iis ndigal sàkku ci moom ni ko andil ma ndawalug rëbb lele ma ndawalug rëbb te jege ma ñaanal la ñaan gu ma sama baay ñaanaloon. Iis génn di rëbbi waaye seen yaay dégg na ndéey li daldi gaaw wax Yaaqub ni ko gaawal dem rek wuti ab gàtt demal ci gàtt ci jur ga jël ci ab gàtt rendi ko te wàjji ko te maskawu jox ko sa baay te boo ko joxee nga ne ko mën a Iis rek ndax boobu dañoo wax ni Yaaqub Isxaq gis bi dafa neexatul woon. Yaaqub def loolu ko yaayam digal ñëw ci baayam indil ko gàtt bi ñu wàjji noonu ni ko baay lekkal baay bi ñu ko yow a kan mu ne ko mën a Iis baay bi làmb ko ni ko li ma làmb di dafa mel ne Iis laa daj waaye xet gi nag xetu Yaaqub la soxna saa nga taxaw fa léegi di leen dégg ni ko lekkal sa dooma Iis ni ko Iis sa lekkal te ñaanal ko mu ko andi lekk gi daldi wax Yaaqub ni ko andil ma ñam gi mu andi ko mu lekk daldi ni ko jege ma ba mu ko jegee mu ñaanal ko yàlla yàlla na nga def ci ay sëtam ay yonent yi ak buur yi li ma sama baay ñaanaloon ma itam ñaanal naa la ko yàlla na nga def ci ay doomam moom nii yoo ay yonent ak i buur noonu Yaaqub daal di jóg ba mu demee nag Iis ñëw ginnaaw bi daal di ñëw ni baayam andil naa la rab wi nga doon wax bi nga bëggoon mu ne ko yow a kan mu ne ko mën a Iis mu ne ko sa mbokk Yaaqub jëf na la fi Iis daal di mer daal di dogu ci ne dina rey Yaaqub yaayam digal ko moom Yaaqub ni ko dangay dem ca sa nijaay ca Xaaraan ba merum Iis mii dal jox ko ndigal it ni ko boo demee foofa it nga takk fa soxna nga takk ci ay doomam sa doomi nijaay yooyu na nga ca takk kenn daal di ko ñu tàggul sa baay mu tàggu baayam mu jox ko ci ndigal Yaaqub daal di génn dem Xaaraan ca nijaayam nijaay ja mi ngi tuddoon Laabaan ca Iraq la nekk Xaaraan ca Iraq la nijaayam bi ñu nekkoon mu dem fa am fa ab diir di ko liggéeyal liggéey bi nag mooy can gi mu ko war a maye doom li ñuy wax Raaxil ba mu ñëwee ñaari doom la fekk mu am ko ku mag ki moo tudd lii doom ju ndaw ji tudd Raaxil waaye mu ni ko doom ju ndaw ji laa bëgg muy Raaxil mooy ki ma bëgg mu waxanteeg moom ci juróom-ñaari at yu mu ko war a liggéeyal bu liggéey juróom-ñaari at nag mooy doon can gi mu koy maye doom jooji waaye ginnaaw bu fa Yaaqub nekkee ba liggéey fa lu mat juróom-ñaari at nijaayam togg doom ju mag ji muy lii
jox ko ci guddi ni ko soxna sàngi ni waaye bi mu jaxasoog moom bi mu xëyee daal di mer dem ni nijaayam man bi ma lay wax waxuma la woon kii Raaxil laa doon lobat lu tax nga di ma jox kii te Raaxil moo gën a taaru nijaayam ni ko nun nag dañoo baaxoo wuute maye gone te magam nekk fi liñ baaxoo daal mooy mag ji moom mooy jëkk si bu fekkee nag bëgg nga ki ci des liggéeyaatal juróom-ñaari at ma may la ko wax nañu ni booba loolu dagan na ci seen ngir ba mu liggéeyaatee juróom-ñaari at mu may ko Raaxiil wax nañu ni Laabaan seen baay dafa may kenn ku ne ci ñaari doom yu jigéen yooyu ab jëbër lii mu may ko jëbër bu tudd Zulfa Raaxiil mu may ko jëbër bu tudd Bulha waaye ñoom ñaar ñooñu di soxna Yaaqoob kenn ku ne jaam bi nga yor danga koo mayaat Yaaqoob moo tax Yaaqoob mujj am ñeenti soxna yooyu ci la ko yàlla wërsëgale fukki doom ak ñaar ñooy doomi Yaaqoob yi ñuy tudde al asbaat as sibtu nag bu ñu ko waxee ci yahud yi mooy mi ngi mel ni al qabila ak giir ci arab yi mooy ñu bokk benn maam bu ñuy dellu rek kon loolu yi mooy li ahlul kitaab tudd ci mbirum Isxaaq ak ñaari doomam yooyu mu jot a am faatu Sarra mi soxna si Ibrahim di yaayi Isxaaq moom yi nag bi muy faatu mi nga am téeméer ak ñaar fukk ma nga faatoo ca Saam ci dëkk bi ñuy wax Aljabaabira ci suufus Kanaan ca Jabroon ñu denc ko ci suuf su Ibrahima jëndoon ngir bay Haajara moom ma nga faatu woon ca Makka fa lañ ko denc ginnaaw bu Saarata faatu nag la Ibrahima dencaat beneen soxna ca Kanaani yone ñu di ko wax Xatuur bintu Yaqtaan Xatuur bintu Yaqtaan moom yi am na ak moom juróom benn doom Yaqshaan Zumraan ak Maddaan ak Madd ak Ashiq ak Washuux wax nañu ne Ibrahim dencaat na beneen soxna si arab mu ngi tudd Xajoon bintu Oxey kooku yëpp am nañu juróomi doom faatug sunu maam Ibrahim su di yu wax na ni Ibrahim dafa bari woon lu muy lele ay aw ñam lool bi suñ borom demee ba bëgg a jël ak ruuxam malakul mawti ñëwal ko bi muy ñëwit dafa yor melow góor gu màggat di dox ci yoon wi agsi ji jafe ko Ibrahim yabalal ko am mbaam mum war bi mu ñëwee mu jox ko aw ñam waaye mu gis góor gi tàmbali lekk saa bu tibbee tibb bi mel ni lu mooy bu ko bëggee dugal ci gémmiñ gi yi saa mu dugal ko ci bët bi yi saa mu dugal ko ci bakkan bi yi saa mu dugal ko ci nopp bi te bu waxee ba mu dugg ci gémmiñ gi it ba mu ta àgg ci dënn ba day daal di génnewaat ci gannaaw day génne ca suuf ga rek daal di génnaat te fekk Ibrahima dafa ñaanoon boroomam ni ko ñaan naa la nga bàyyi ma fi ba man maay sàkku nga ray ma nga bàyyi ma fi ma yàgg fi ba yokkat dund mooy li wala fi wax xanaa dund ba dund sàppale dara fekk mu ñaanoon boroomam ni ko damay fi bàyyi ci àdduna ma dund ba man maay sàkku ci yow nga ray ma suñu boroom may ko Ibrahim bi mu gisee góor goog yi ak melokaanam woowu mun ko awaa yow lii la mu yow góor gi looy def nii lu tax ngay def lii góor gi ni ko xanaa ak mage rek Ibrahima ni ko yow ñaataat nga am mu ne ko man de am naa nangam ci ay at Ibrahima lim ati góor gi lim ay atam gis ni góor gi ñaari at la ko mage
Ibrahima ne ko yow ñaari at képp dox sama diggante yow de mbaa du suma amee lu toll nii li nga am ci at damay mel nii nga mel góor gi ko waaw boo agsee fii ni ngay mel de Ibrahima daal di ñaan suñu borom ne yàlla na nga ma jël yàlla na nga ma rey jëkk may àgg ci loolu yi ci saa say góor gi daal di jóg jël ruux suñu Ibrahim te moo doon malakul mawti boobu wax nañu ne Ibrahim dund na ñaar téeméeri at am na ne téeméeri at ak ñeent fukk ak juróom la dund ñu denc ko ca soxna fa si di Saara ca tool yooyu ñuy wax Jayroo woon melokaanu Ibrahim alayhi salaam nan la meloon imaam Ahmad jële na ci Jaabir jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wax ni dañ ma won yonente yi ma gis Muusa mu mel ni kenn ci nit yi Chanua njiirub Chanua ñu la gën a niru Isa ibn Maryama ma gis ko waaye ma gis ni kim ma gën a niru mooy Urwa ibnu Mas'ud Ibrahim ma gis ko waaye ki ma gën a jege ci niroo daal mooy Dihya al-Kulabi Dihya moom nag daanañu wax ne dafa niru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax am na beneen xadiis sax boo xam ne dafa wax ne bi ma gisee Ibrahim kam ma gën a niru daal boo nga ko bëggee gis xool leen kii ànd ak yéen li ñuy jànge ci dërs yi ñuy jële ci xissa Ibrahim alayhi salaam dafa mel ni mooy sooroor bi suñu borom def yonente yépp di ci gindikoo jullit yépp di ci gindikoo ci waxtu wu mën a doon ci jamono bu mën a doon Ibrahim mooy ki melal dayo bi nga xam ni nit ku ne ci nga war a dox jëm te mooy xol bu laab xol bu sell mu melal ko ci waxin wu gàtt di ñaan suñu borom ni ko yàlla boo ma gàcceel bis ba ñuy dekkal nit ñi bis ba nga xam ni alal du fa am njariñ doom du fa amal njariñ kenn kudul ku ëndaaleel yàlla xol bu set kon setuk xol ak laabuk xol ci bon yi ak bàkkaar yi moom la Ibrahim doon jëptaane mu mel ni nit ku nekkoon li nga war a jëkk jànge ci xisab sunu maam Ibrahim mooy xol bu set ci ak bokkaale mooy li mu jëkk a déclaré diggante mag ay nitam waaye set ci bañ nit ñi set ci yéene ku ne aw yiw Ibrahim ku ko doon melal dangay wax ni ku rëy ab xol la wolof dañuy wax ni diw ku rëyub xol la boo doonee ku yéemu te joxe dara waaye Ibrahim ku ko doon melal dangay wax ni ku rëy ab xol la ndax ab xolam dafa daj nit ñépp dafa mel ni dafa faboon jëmmam neseer ko ci luy texeel nit ñi moo xam nag ñu ko jege lañ ci mbokk wala ñu ko sori lañ is qaala li abiihi wa qawmihi maa ta'buduun ba muy wax baayam la waxal waaye ak niti boppam ña ko gën a jege Ibrahima ku xër la ci eggale aw yiw ak ci nit ñi ak soowee leen ci jaamu ay xiram ndax jaamu ay xiram dafay jéng ay xel ndax li muy jéngee am xel mooy dafa bari lu mu lay togg ci ay dépenses yooyu dépensé lu mel ni di jaamu xiram yi ci indi aw ñam di leen jox indi ak naan di rendi yu yëpp doon loo xam ni dafay dem rek ci ay caaxaan bokk wëlbatiku it doon luy merloo suñu borom tabaaraka wa taala Ibrahim doon ko xéroon ci soowee nitam ñooñu ci caaxaan yooyu ñu doon dund xolam bu rëy moom Ibrahim tax na du mën a gis baayam mukk rek muy tañaxu ci biir réer moo tax mu waxanteeg moom waaye bi ko baayam xuppee tëkku ko it lam ko ca tegal mooy salaamun alayka sa astaghfiru laka rabbi mooy man de jàmm rek bàyyi ko ci sama wet jëm si ci yow man de sama tudd jàmm rek la ràcc danaa la jéggalul sama borom kon jéggalul googu Ibrahima di jéggalul boromam la muy tegtal rek mooy woote bépp ak sellal képp ko laf ndax bari na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu la doon woo ci ak njub
boo juyoog ñoom rek ak noonu la ñu daal di fab doxale ko su diggante ak ñoom waaye bu boobaa noonu googu dootu doonati noonu ngir yàlla waaye noonu ngir bakkan lay doon waaye nit ki amuk sellal am ci nit ñi yéene ju rafet am ci nit ñi yéene laabiire leen ba ci bu leen woo ñu gàntal ba ci buñ ko loree sax ci ay wax mbaa ñu lor ko ci ay jëf sax du tee la mu leen ëmbaloon ci aw yiw dafay yokk waaye dara du ci wàññi ko loolu mooy tekki sellal sa diggante ak sa borom. Ibrahim xolam bu rëy yóbbu na ko ci sëtam yi war a satoo ci moom te buumu deret dox seen diggante mu bëggal leen ak kawe bëggal leen aw yiw ba bi ko suñu borom mayee ak imaam ak njiit ci nit ñi dafa sàkku ni samay sët nag sama njaboot nag doo leen ci boole qaala wa min durriyati ba ko suñu borom ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman dane ko wa min durriyati ak ci samay sët samay doom xolam bu rëy yóbbu na ko ci muy ñaan yàlla mu may ko muy taxawal julli ndax julli mooy li ëpp solo yoon wi ëpp solo ci wu nit ji jaar jëm ci boromam waaye yemut ci sàkkul ko boppam waaye day sàkku ci sun borom it mu def ay sëtam aku xeetam ñu bokk ci ñuy taxawal julli ñoom itam loolu mooy rabbi ja'alni muqiima salaati wa min durriyati Ibrahim xolam bu rëy te yaatu te daj nit ñëpp ak yërmande tax na mësta sàkku mbugal ngir ñu mbugal nit ñi koy moy waaye lam leen di wéer jëme mooy njëggalu yàlla ak yërmandeem moo tax ba mu leen gisee ñuy jaamu ay xiram mu wax ak ñoom ba sonn mënu ca dara it dafa wax rekk ni rabbi innahunna adlalna kasiran min annaas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka ghafurur rahim ni ko xiram yi day réeral nañu ñu bari ci nit ñi waaye nag ku ma topp bokk ci sama njaboot rek kama ci mooy it nag ku mën a jéggale nga ku am yërmande Ibrahim xolam bu rëy te yaatu te daj nit ñëpp ci yërmande tax na nit lum yayoo mbugal ba ci niti Lóot lu bon lañ daan def mu xam ko ak lam koy naqari ci xolam ngir lim naqari suñu borom taxut mu yéene leen nag mbugal di këpp ci seen kaw bu sañoon rek yàlla jubbanti leen bu sañoon rek ñu jub baax jaar ci yoon waaye kenn du leen mbugal moo tax bi malaayka yi ñëwee déclaré ko ni ko dañuy alagi niti Lóot mu dàggonte ñoom dàggonte yu gudd loolu dina ñëw ci xisab Lóot inna Ibrahima la xalimun awwaahum munib ma suñu borom melal ko ci ak lewet xisa Ibrahim danañ ci jëlee bind ci ak njàmbaare waaw njàmbaare gi mooy ba mu waxante ak ñoom waxi xel mu mel ni seeni xel daa gën a tëju ñu gën a sóobu ci la ñu doon jaamu dafa waat ci ni leen waat ci suñu borom ni leen seen xëram yépp dinaa ci def ay pexe wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin waaye mi ngi joxe walla ab bind it ci wakiirlu ci yàlla Ibrahim ba muy def loolu yi sukkandikuwut ci mbooloo mu ànd ak moom sukkandikuwut ci ab arme sukkandikuwut ci benn ngànnaay waaye daf koo def rek sukkandiku ci kàttanu yàlla ak nag jox boppam yàlla lu ko ci fekk lu ko ci fekk baax na ba ci biir xissa bi sax malaayka yi ñu nettali ne Jibril dikkal na ko laaj ko ne ko ndax am nga aajo dane ko bu dee aajo woo jëm ci yow de déedéet mooy wakkiirlu rek ab mbiram yépp jébbal ko suñu borom tabaaraka wa taala loolu ba tey bind la bu ñu war a jàng ci moom muy def tawhiid ci nit ki buy wéetal yàlla daf koy wéetal ci lépp sukkandiku ci yàlla sukkandiku ci yaakaar yàlla bëgg yàlla ay pexeem yépp mu jël ko ci yàlla bañ a ragal dara lu dul yàlla danañ ci jàng it walanteeru ci sa bakkanu bopp ngir loolu yi dafa mel ni bakkanam la doon jaay waaye noonu lañ ciy jàng it walanteeru ci sa bakkanu doom mooy digal gi ñu ko digal mu rendi doomam mu ànd ci ak xel mu dal ak nangu lool fas yéene def ndigal borom kon loolu ba tey julli ba nga war na ko jàng ci xisab sunu Ibrahim muy walanteeru ci sa bakkan diine jaral la walanteeru it ci sa njaboot waaye bi ko suñu borom digalee rend gi it doom ji lan la ko wax yaa abati fa'al maa tu'mar kenn mënta melal taxawaay boobu nga xam ni ñaari wàll yépp taxawe nañ ko muy way jur wu nangoo topp ndigalul boromam ba bu ci rey doom waree mu rey ko waaye doom ju topp ndigalul way juróom jàppale ko ci ndigali yàlla yi ba
bakkanam sax bu laajee joxe ko mu joxe ko. bind boobu itteewoon nañ ko lool ci jamono bii nu toll ndax dañoo àgg ci jamono boo xam ne alal ak doom ak jigéen ñoo fi yàlla yi ñëpp wëlbatiku di leen jaamu wala bokk ñu néew ci mucc. waaye Ibrahim danañ ci jànge ba tey ab bind ci tabe ak bind ci yërmande ak tabam moom Ibrahim ak cofeelam ci nit ñi yemutoon rek ci di leen woo ci yàlla waaye dafa boole yërëm leen ci mbugalum yàlla waaye ku ñëwit mu bopp fab alali boppam teral la teraanga joo xam ni loola képp mën naa tax nga am ci moom ak cofeel ba topp si. kon Ibrahim li tax suñu borom tànn ko def ko xarit borom xam ne dañuy wax ni joxe na aw yaramam ca bañ koy tàbbal ci safara wa joxe na alalam jeexal ko ci gan ñi naka noonu doomam mu nangu ko joxe ñu ci rendi ngir jëm yàlla. kon loolu mooy yamukaayu rafetal moo tax suñu borom def ko mu doon imaam ci nit ñi ñuy jaa'iluka linnaasi imaaman ngir nattu na ko nattu yépp mu mate ko. wattaxada allahu ibrahima xalilan xool na xolam gisu ci dara lu dul bëgg borom mu jàpp ko ab xarit. digal it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu topp ko an ittabi millata ibrahima xanifan. Ibrahim kon boole na ñaari xeeti jaamu yàlla yii ndax jaamu yàlla bi ñuy wax ne dafa yaatu dafa am jaamu bu ñuy tuddee al ibadatu sha'iriyya te mooy julli ak woor ak sikar ak yu demee ñoom waaye dafa am beneen jaamu bu ñuy wax al ibada al taamuliyya. al ibada taamuliyya mooy jaamu yàlla ak jëflante te mooy la ci jëkk mooy asaka mooy nangoo génnee asaka ngir loolu ci nit ñi la jëm ak rafetal yi jëmaat ci nit ñi yëpp. bu ñu xoolee sunu maam Ibrahim ñaari yooyu yëpp danañ ko jàng ci moom mooy jaamu yàlla gi aju ci pas-pas sa diggante si borom waaye ak jaamu yàlla yëpp gi aju sa diggante ak nit ñi. nim yërëme aw xeetam ba di leen tere ñuy jaamu ku dul yàlla noonu la leen yërëme am ci ñoom yéene ak ub tab bay fab alalam it di leen ko jox ndax dañu wax ne dawul lekk mukk ndare bu dafa wëri gan ba gis ko bokk ak moom rek li tasaaroo nag ñu di ko gis ci wootekati diine léegi yi mooy taxaw ci ay mimbar di wax mbaa ngay def ay conférence di waaraate mbaa ngay bind ay téere moom mën nañ ko danañu wootee ci yàlla xeetu wootin wu ne waaye nag saabu ak faqir ñëwee ba sàkku ndimbal ci ñoom ci biir jotaay yooyu léegi day mel ni seen adduna daal tukki mbégte mépp day daal di soppi ko doon mer jotaay bépp daal di soppi ko loolu it kon jot na nag ñu jàng ci sunu maam Ibrahim ni woote wàllu tawhiid teewuta jëfandikoo jëflante yi nga xam ni mooy rafetal diggante nit ak moroom ja. danañ jàng ci xisab sunu maam Ibrahim ni ndekete tawhiid ak wakiirlu ci suñ borom du dàqoonte ak fàggu ak liggéey di sàkku alali àdduna ndax bi muy gàddaayee Palestine di dem Misra dañoo wax ni la ko sabab mooy xiif bu wàcc foofee bekkoor bu fa wàcc ba nit ñi amatuñ duñ dunde jur gi amatuñ duñ lekk moo sabab mu gàddaay ngir gëstu yi ab dund ak gëstu ab farukaay bu ak biram mën a leqali ko. jaamu xëram nag moom la Ibrahima déclaré woon guerre boobaag léegi mat na fanweeri xarnu ak juróom-ñaar ci boo koy nattale fanweeri xarnu ak juróom-ñaar junni at ak juróom-ñaar tamit waaye mel na ni guerre boobu mu déclaré woon ba fii nu toll mi ngi déclaré wu ci jamono bu mu mën a doon te déclaré wu ci jaww ju mu mën a doon ba ci jamono bii nu toll muy année 2000
di jamonoy xam-xam di jamonoy leer ba fi nu toll rek jeexiti xërëm mi ngi des ci xeli nit ñi moo xam nag yëg nañu ko ñoom ña koy def wala ñu ñàkk ko yëg. alquran mi ngi tudd ñaare illa yu taxoon jaamukati xërëm yi di jaamu xërëm ba ci jëkk mooy roy mel ni gumba bu topp ci ginnaaw dara rek. Ibrahim ba mu laajee ay nitam leen lu ngeen di jaam ñu ne ko ay xërëm lañuy jaam daf leen laaj ni leen ndax xërëm yi danañ leen dégg bu ngeen leen woo mbaa bu ngeen sàkkoo ci ñoom jariñ danañ leen jariñ mbaa bu ngeen bëggee ñu fegal leen lor danañ leen mën a fegal lor mu mel ni dañ laa di leen nag dañoo gis suñuy bàyyi rek ñu di ko def de waaye gisuñu yenn ci loolu yi nga wax nag loolu yi ba fi nu toll mbooloo ngi dund ci ay xeet yu bokkul lañuy dund lépp weesuwul nii lañ fekke suñuy bàyyi di ko ñu defe ñu di ko ñu defe waaye amul ci benn segg te nit war na jamono bu ne lu muy dugg mu segg ko ba xam la mu doon bu ko xamee mu dëppoo akum xelam mu segg ko ba xam la muy jàpp ba la muy jàpp mu teg ko fu leer fu bokkute ni damaa fekk rek samay wayjur ñu di ko def ma di ko def. waaw ilab ñaareel bi taxu ñuy jaamu xeram mu leeral leen ko ba tey mu jaar ci làmmiñu sunu maam Ibrahim innama taxattum min dunillahi awsaanan mawaddatan baynakum fil hayaati dunya mun leen yéen xërëm yi ngeen jaamu jaamuwu leen ko sax ngir pas-pas bu ngeen ci am mbaa doy gum leen doy waaye dangeen ko def rek ngir ay formalité ci seen diggante ngir cofeel gi amoon seen diggante dara bañ ca yàqu formalité képp ngeen jublu waaye jubluwu leen ci dara. kon loolu boo fii nu toll nii bari na nit ñi yëngatu ci dara te la ñuy yëngatu amuñ ca pas-pas amuñ ca genn jàppelu biir bu weesoo ay formalité nit ñi ñuy dundal société bi ñuy dund lañ gis ñu di ci dund ñu bëgg a rafetoo ak ñoom bëgg cofeel gi doxul seen diggante dara bañ cee sikk waaye ab gëm-gëm bàyyeetu leen ca loolu ba tey nit ñi war nañ ko jël bind xool nu ñuy soppee melokaan yooyu ndax dafa yàq ab société di yàq diine di yàq àdduna di yàq nit ñi kon loolu mooy li ñu jot a dajale ci li ñuy jànge ci xisab maam Ibrahim bala maa jeexal ma dugg ci xisab Luut ibnu Haaraan ndax Luut moom itam boo tuddee xisa Ibrahim foofu nga tuddaale ko ca pegg ba ngir mooy kii suñu borom saxal ni Luut dafa gëmoon Ibrahim ànd ak moom dafa ñëpp weddi. Luut mooy kan? Luut ibnu Haaraan ibnu Taarix di doomi mbokk mi Ibrahim muy doom la ci Seydina Ibrahim. waxoon nañ ca la wéy ni Ibrahim dafa gàddaaye woon ca Madinatu dëkkub Harraan ma nga ca càmmooñu réew ya nekk ci diggante dexuk Dijla ak Furaat foofee la toxoo woon ñëw Filistin ànd ak soxnaam Saara ak ñi ko jot a gëm te ña ko jot a gëm it Luut moom yi di doomi mbokkam moo ci jiitu woon. Ibrahim ànd ak Luut ñu demit Misra bañ demee ba Filistin ba dafa gàddaay dem Misra bi ñu àndoon ginnaaw bu fa xiif boobee tasaaroo ca Filistin bañ demee ba mu woyof ba bekkoor boobu woyof lañ delluwaat jóge Misra ñibbisi ànd ak yor jur gu bari boo xam ne dañoo wax ni buuru Misra moo leen ko jox waaye bi ñu ñibbisee Filistin sàmmukaay yi xat ba seen ñaari jur xaju ci ay xuloo yu bari it daan am ci diggante ñiy sàmmal Ibrahim ak ñiy sàmmal Luut. Ibrahim foofu la gise ni dafa bëgg a séddoo suuf si moom Luut ngir juyo yooyu di am ci diggante sàmm yi mën a wàññi ko moo tax mu wax Luut ni ko mën ngaa tànn béréb fu la gënal ci ñaari béréb fu la gënal rek ci diggante sa feeg fee nga féete fa. Luut tànn Ordon fa la ñaari dëkk yi nekk muy Saddoom ak Amora. Luut dem ca dëkk ba ñuy wax Saddoom nekk fa waaye ñu doon waa dëkk boo xam ni dañoo doonoon ñu kàccoore doonoon ñu yéefare doonoon ñu ñaaw jikko doonoon ñu ñaaw aw doxin
ndax dañu daan def li wala fi tuddee addu kalfe mooy di kar nit ñi ci yoon yi di nangu seeni alal seeni penc yi ñu dafa jëf-jëf yu ñaaw yu bari lu ñaaw lu ne rek sax loo yaakaar rek ni bokku ci la bokk waaye noonu it ñu sos nag façon ñaawteef boo xam ne kenn jiituwu leen ci doomi aadama yi mooy liwaat te mooy góor buy doyloo góor di sëy ak moom loolu moo sabab sun boroom yabal fa Luut ci ak yonenteem ngir mu jubal leen ak wattandikuloo leen ñaawu jëf ji ñuy jëf Luut woona nitam ñooñu ci ak gëm yàlla ragal loo leen it mbugalum yàlla soññi leen it ci bàyyi jëf ju ñaaw ji ñuy jëf ni leen it yonente laa bu jóge ci seen borom sun borom moo ma doyloo ci jotal ak yonenteem wattandiku leen mbugalum yàlla te topp samay ndigal yi ma leen di woo jëme te na ngeen xam ni soxlawuma ci yéen ab yool lii ma leen di woo sàkkuwuma ci yéen daray àdduna sama yool yàlla moo ko yore te na ngeen xam ni yellu ci yéen ngeen di yàq seeni jikko di def ay ñaawteef ci góor ñi bàyyi lii leen seen borom daganalal muy seeni soxla ni leen man de xawma yàqu gi ngeen yàqu ba tax ngeen def lii lu ko war a waral ci yéen ni leen yéen di ñu jéggi dayu ngeen ci mooy lii ngeen mooy yàlla toggoo gi ngeen toggoo ñaawteef bii ak mooy yàlla gii de jéggi ngeen dayo lool te ñaawteef yi mooy lu ñu tudde al liwaab te mooy góor guy sëy góor waaye ñoom dafa mel ni dañoo tëx gumba lu la mu leen di wax dégguñu ci dara lañ ko tontu daal mooy yedd gi nga nuy yedd daal boo ko bàyyiwut danañ la génnee suñu dëkk bii Luut tontu leen ni leen man de lii ngeen di def ñaawlu naa ko te bañ naa ko loolu yi la suñu borom di nettali ci aay yi kaddabat qawmu nuuhin al mursalin iz qaala lahum axuuhum luutun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atiicuun wa ma asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin atatuuna dhukraana min alalamin wa tadaruuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aaduun qaalu la in lam tantahi yaa luutu la takuunanna min almuxrajin qaala inni li amalikum min alqaaliin loolu yi ma doon leeral léegi ci wolof moom la sunu boroom wax ci aaya yooyu waaye mu mel ni niti Luut ci jaxasoo gu góor ñi daan jaxasoo ak góor muy ñaawteef bu ñaaw a ñaaw waaye yemuñ ci boobu rek de am na yeneen ñaawteef yuñ ca boole yoo xam ne dañ ko daan fàggu ndax dañ daan def lu ñaaw ci pénc yi di àddu kalfe nit ñi waaye tukki yi ñuy leen dogale nangu seeni alal ñaawteef yooyu nag loolu boole yépp ñaawlu ko moytandiku loo leen mbugalum yàlla waaye rek ñu continuer ñoom ci seenu réer ba dañoo mujj sax ni Luut bu fekkee lii ngay wax dëgg la lii nga nuy xuppi ci ay mbugal andi ko loolu mooy li alxuraan di wax ne wa Luutan iz qaala li qawmihi innakum la taatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin a innakum la taatuuna alrijala wa taqta'uuna alsabil wa ta'tuuna fi naadikum almunkar fama kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu i'tinaa bi adaabillahi in kunta min alsaadiqin biñ demee ba wax ko loolu nag Luut amul mel ni pexe waaye suñu borom moom ma nga ci ay pexeem malaayika yi nag ñi ngi ci yoon wi jëm Sadoom sa Ibrahim waxoon nañu ca ni malaayika yi dañoo wàcc ci Ibrahim jaar fa jëkk ñuy dem Sadoom ca niti Luut yi ñëwit dañoo maas kaw ngir jëmmi ay xale yu góor lañ yore ñu ñëwee foofee dañ ko bégale ngóor su am xam-xam te mooy Isxaaq bokk nañ ci dañ ko xibaarit ni ko ñun dañ fee jaar ngir jëm ci niti Luut war leen a alagi ñu ko waxee loolu Ibrahim dafa seenewu bi mu xamee ni malaayka yi dañoo jëm ca Sadoom ngir alagi leen mu doon werante ak ñoom werante yi gudd werante Alxuraan tudd na ko
waaye Saïd ibnu Jubayr ak Suddi ak Qataada ak Muhammad ibnu Ishaq wax nañ ne Ibrahim dafa daal di tàmbali di werante ak ñoom ngi leen waaw ndax yéen ab dëkk bu ca lu mat ñetti téeméeri jullit nekkee da ngeen ko alak ñu ne ko déedéet mun leen bu fekkee ab dëkk ñaar téeméeri nit a nga fa di ay jullit ndax da ngeen ko alak ñu ne ko déedéet mun leen waaw ab dëkk bu fa ñeent fukki jullit nekkee ndax da ngeen ko alak ñu ne ko déedéet mun leen fukki jullit ak ñeent buñ nekkee ci ab dëkk ndax da ngeen ko alak ñu ne ko déedéet Ibnu Ishaq wax na ni àgg nañ ci sax ni ko ndax benn jullit bu nekkee ci àgg na ci moom Ibrahima laaj leen ni leen ab jullit benn jullit képp bu nekk ci ab dëkk ndax da ngeen ko alak ñu ne ko déedéet mun leen inna fiha luuta loot ma nga fa waaye ñu ne ko ñoo gën a xam ña fa nekk xam nañ ne ma nga fa danañ ko génnee moo ko waa këram waaye lii nag bu ci sonn ndax dogal la bu jógee suñu borom ba noppi te dara mënu ko teel loolu alquran di wax ni wala ma dahaba an ibrahima rawu wa jaathu lbushra yujadiluna fi qawmi luut inna ibrahima la xalimun awwaahum munib malaayika yi wàcc ci Ibrahim mu di leen ganale bañ jógee ca Ibrahim ñu dem ca Luut léegi nag ñu ngi wàcc doon gani Luut kon malaayika yi noonu lañu bàyyee Ibrahim daldi jëm ca dëkkub Saddoom wàcc ci Luut doon ay ganam waaye mu umpule leen nag xamut ñooy ñan waaye mu seenewu lool ci dëkk gi ñu dikk ndax dañoo doon ñu taaru doon ay xale yu góor yu taaru waaye rek mu daan tiit lool jalgati nitam ñooñi te xam na ni it moo leen war a aar loolu tax mu wax ci xelam ni tey day bis bu tar la ci man bis bu metti la Abu Hamza as-Samali wax na ni dégg wax nañu ni màndarga mi doon dox diggante soxna Luut ak nit ña bu ay gan ñëwee day yebal ndaw ni leen toppatool leen xoram loolu bu ko masaan wax da leen di woo ci ñaawteef boobu yi pour ñu war ko def ci nit yi ci gani Luut yooyu jigéen jooju kon moo xibaar nit ñi ni leen lu am na ay gan ñu fi ñëw daal di ñëw bu gaaw mooy li alxuraan di wax li fa jaahu xawmuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluna sayyi'at Luut bu mu gisee nit ñooñi ñu dajaloo ci peggu këram mu xam li leen tax a jóg muy lu ñaaw képp mu daal di wax ak kilifa ya ni leen ñii de samay doom lañ bu ngeen bëggee ma may leen moo gën ngeen di def lu ñaaw di ci gan ñi baatub haula ay banaat yi am na ci boroom xam-xam ñu wax ni doomi jullit yépp la ci jublu ndax yonent ko ni mooy baayu aw xeetam kon xeet yépp la ca jublu waaye rek ñoom itam ñu ni ko yaa ko tey ni loolu tax ñu jóg liñ bëgg xam nga ko Luut ni leen man de bëggoon naa nit ku amum xel nekk ci yéen ba xamal leen li ngeen nekk ni mu ñaawee ak ni mu dëppoo di ko ak xalaat bu rafet waaye bi ñu ko sonalee ba sonal ko ba mu àgg ci yemukaayu jaaxle Luut waxante ganam ñooñu nag ngi leen dansé bu rëy de mi ngi nu wër fi mu toll nii te jaaxle naa ci te bu fekkoon ni sax su ma àndee ak yéen danaa am kàttan gu ma mën a fexe ak ñoom du ma jaaxal ndax kon dinaa jànkonte ak ñoom bu ma amoon ak giir mbaa mbooloo mu may défendre sax de ba tey dinaa leen wooy ñoo jàppale ma mu jaral ma xeex ak ñoom waaye nag dama amul ñenn ñu ma jàppale ñoo xam ni ñoom laay dimbandikoo ngir aar leen ba tax na day oma menn pexe ci jànkonte ak ñii ngir aar leen ci lu ñaaw li ñu bëgg ci yéen lu alxuraan di wax ni walamma jaa'at rusuluna luutan sii'a bihim wa daaqa bihim dar'a wa qaala haadha yawmun asiib wa jaa'ahu qawmuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluuna sayyi'aat qaala yaa qawmi haa'ulaa'i banaatii hunna atharu lakum fattaqullaaha wa laa tuxzunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid qaaluu laqad 'alimta maa lanaa fii banaatika min haqq wa innaka la ta'lamu maa nuriid qaala law anna lii bikum quwwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid
baatu aw aawi ilaa rukunin shadiid jàng nañ ci xadis yu wér yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yal na yàlla yaram Luut ndax mi ngi wéeru woon ci ponk bu dëgër la wéeru woon muy yàlla. mbugalum yàlla ci niti Luut mufassiroone yi wax nañu ni Luut bim aaree aar nit ñi tere dugg di jañante ak ñoom bunt bi dañ koo tëj muy jañante ak ñoom ba pexe amatul ñu koy sàkkoo ubbi di sàkkoo dugg ñoom itam mu waar leen ci ginnaaw bunt bi waaye dégguñu waaraate wa ba mu demee ba xat nag malaayika yi wax ak moom feeñu ko ni ko yaa Luutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka dañ ko leeralee ne ko ñun ñi ay ndawi sa borom lañ duñu agsi ci yow bul ci dara. Jibril dafa daal di génn daal di fab men laaf mi dam ko lëppale ci seeni kanam ñu daal di gumba di làmbutu di tañaxu ci miir yi di delluwaat fañ jóge woon. moom la alquran di wax ni wala xad raawaduhu an dayfihi fa tamasna ayunahum. malaaka yi ni ko duñ mën a agsi ci yow duñ la lor duñ la gàcceel ci nun it ni ko yow yaag sa waa kër na ngeen fi jóge njël dem te génnee leen dëkk bii ndax ñun dañoo ñëw ngir alak si waa dëkk bi. bu kenn gestu ci yéen nag bu ngeen déggee riiru mbugal mi bu kenn gestu te mooy walaa yaltafit minkum ahadun mooy danañ musal ñëpp waaye nag illam ra atak ba mu des sa soxna si day moom comme daf laa war te bokkute yow gis-gis am to yow ci diine jàppale yéefar yi kooku moom bu génn ànd ak yow ndax lii daal ñëpp dana ko dal. te rendez-vous bi ñu am ak ñoom mooy suba te suba sureetul inna maw'idahum as-subh aw laysa as-subhu bi qarib. suñ boroom bi mu wàccee mbugal mi mu dogaloon ci niti Luut dañoo jëllar bi dëkk ba la féete woon kaw féete suuf ak ñu taw ci seen kaw ay doj ci biir loolu ay doj yu dëgër yoo xam ni da doon xëpp ci seen kaw ci toftaloo mu doon mbugal mu bàyyi ko ci suñ borom jëm si suñu dañuy wax ni Jibril dafa ñëw roof laaf mi ca ron dëkk ba yëkkati ko ba juróom-ñaari dëkk yépp nag la boole juróom-ñaari dëkk ak mbooloo ma ca nekk wax nañ ni matoon nañ 4 téeméeri nit am ñu ni mat nañ 4 junni nit ak la fa nekk ci ay dundat ay baaxin ak la topp dëkk yi ci ay suuf yu ñuy baye ak ci béréb yooyu yépp daf ko yëkkati ba jot bañ jege asamaan ba malaayika yi di dégg sabuk séq yi di dégg bawu xaj yi mu jàllar bi ko mu ko jàllar bi ñu jiitu ñu tofal leen ay doj loolu mooy wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiil mooy doj bu dëgër bu am doole. béréb bi nga xam ni fii la leen mbugal ma jote woon moom la ñuy tuddee jamono bi ñu toll al bahr al mayit am nañu ko waaye bu xayratu Luut. ay xibaar dikk na ci at yi ni gis nañu ay jeexit yu bokk ci jeexiti dëkki nit Luut yooyu. bind yi ñu war a jànge nag ci xisab Luut la ca jëkk mooy wattandikuloo nit ñi jëfi niti Luut. alxuraan ñaawteef boobu jox na ko itte lool melal na it ñi koy jëf ci ay melokaan yu ñaaw yu bari yoo xam daf ko ŋàññi ndax melal na leen ci jalgati bal antum xawmun aaduun melal na leen ci ak réer bal antum xawmun tajhaluun melal na leen ci ak ëppal na leen bal antum xawmun musrifuun ànd ak nag melo yooyu yépp nag
yooyu yëpp nag teewul jamono bii nu toll bi nit wootee ak egg ca njobbaxtanul xam-xam bi nit wootee ni àgg na ci njobbaxtanul civilisation teewul ñuy dégg ci dëkki occidentaux yi ñuy jànkoonteeg ñaawteef bii ba àgg sax ci wutal ko ay loi daganal góor mën a denc góor jigéen mën a dencante ak jigéen mu doon lu kiimaane lu dëggal alxuraan mi melal ñi lànk ay njàngleem weddi ko mu melal leen ci ni in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabilan melal googu mu leen melal ni ñoo baaxima yi ñu xem mbaa ñu yées baaxima yi fi nit demee ba àgg ci jàpp ni àgg na ci yemukaayu xel àgg na ci yemukaayu civilisation ci la dëppaate ba yées baaxima yi mooy luwaa yooyu ñu nga xam ne occidentaux yi ñoo ko génne ñiy topp ci seen ginnaaw nag def lu ñu lu ñu dëgg la mel ni ay jaam yu leen di jaamu jàppee leen lu mel ni ay yàlla yoo xam ni la ñuy wax laa yaatihil baatil min bayni yadayhi wa laa min xalfihi topp ci seen ginnaaw ba jamono bi ñu toll nii luwaa yooyu mi ngi romandaat di ñëw ñun yëpp war nañuy bàyyi xel ya cay topp. danañ ci jànge ni lor mi ngi lor a ngi ci wàllu société waaye lor a ngi ci it ci wàllu wér-gi-yaramu doomu aadama lor yi société bi mooy jigéen dootu amati góor gi du amati doom ndax jigéen mooy am doom góor du am doom bu ñu demee ba jigéen mën a yem ci jigéen góor mën a yem ci góor loolu la muy tekki mooy bëgg a jeexal xeetu nit ci kaw suuf waaye li muy lor ci wàllu wér-gu-yaram la ca gën a feeñ mooy dafay sabab défense yi suñu borom bindaale doomu aadama te mooy anticorps yi dafa leen di rey liwaat te mooy jëf-jëfi nit lool dafay rey anticorps yooyu ba dootuñu liggéeyati lañ waroon a liggéey loolu mooy tawati sida ji tasaaroo ci adduna bi te gis nañ ni sida mi ngi ëpp ci béréb yi ñu gën a jëfandikoo jëf ñaaw jooju loolu ba tey na ko nit ñi bàyyi xel ni bind la bu ñuy jàng ci xisab Luut ñu jàng ci it mbugal mi suñ borom di mbugal ñi jëf jooji alxuraan leeral na mbugal mu tar mi nga xam ni jotoon na ña doon jëfandikoo ñaawteef boobu yi waaye wax gi it jubluwu ci dara lu dul bëgg a moytandikuloo nit ñi danger bi leen war a fekk ci bu ñu defee lu mel ni la ñu ñee doon def Saddoom mooy dëkk bi nga xam ni ñaawteef boobu dafa tasaaroo woon alxuraan leeral na la ko dal ci mbugal ndax dañ koo jàllar bi la féete woon kaw féete suuf ñu taw ay doj ci seen kaw kon alxuraan mi ngi moytandikuloo mboolem xeet yi ci ñuy fàggu ñaawteef boobu bii waxuma la fàggu gi waaye noppi ci ñu di ko def nga ne ca cell képp rek danger ngi ci biir ndax bu xasee bay ñëw du bàyyi kenn ndax mbugal ba mu xasee bay ñëw ñëpp ca lañ ba ca baaxima ya ak ndundat ya sax lépp lañ jàllar bendoo soxlaatuñ seen dara te alxuraan kat bi mu demee ba tudd niti Luut ak la leen dal ba noppi da caa teg ni wa ma hiya min az-zaalimiina bi ba'iid mooy loolu yi nag soriwut tooñkat yi jamono bu ne lu mel noonu mën na leen a dal dama ragal ni jafe-jafe yi am ci àdduna bi mooy tremblement de terre yi di am ak ay tabax yu rëy ak sécurité bu toll ni boobu bi ñu doon wax ci Amérique amuñ lu may tabax ya fa gënoon a gudd ñu jekki-jekki ne daanu na te xamuñ la ko daaneel lañ ca ferewoon it ñu ferewaat lu ni toll ci lijjanti la ko daaneel loolu dama ragal ni bon ñii di am ñëpp ni ci cell ñooñu daganal ko ba noppi avancement scientifique bi ñu avancé ba ñëpp topp seen ginnaaw tax na xel dajut sax dem di leen jéem a waaj naa leen yàlla ñoo ne mbaa yonte bi nee na ndax lépp dañ koo teg ci suuf gëm seen bopp ba def yàlla wujj jàpp nañ ni boo ba foofee Namroos àggoon mooy ba Ibrahima ne rabbi allazii yuhyi wa yumiit ñoom daanaka àgg nañ ñoom itam ci di wax ni ana uhyi wa umiit waaye nag jullit bu ne rek may bàyyi xel ni
yàlla li muy nettali ci ay xissa ci alxuraan lam ca jublu mooy nga xool xam ni nit ñu baax ne lañ amoon te lu baax may leen ko yoon woowee mi ngi fi saa boo ci jaaree lu baax loolu jomb la waaye lu bon li muy leeral it nag nga xam ni lu bon loolu ñu daan def doonul lu dañ doonul lu jomb te ba fi ñu toll nii nit ku ca nekk loolee mën na laa bañ a sori. ñaareel ba it ñu war cee jànge ni yonente bu ne dafa am bu ko alxuraan di nettali day seet lu gën a ñaaw ci luñ daan def la société ba doon dund mu waxee foofa waaye du caagin yooyu képp ñu ñaaw te fi jamono bi ñu toll nii kuy jàng xisasul ambiya yi ku ne dangaa war a bàyyi xel ni nit ñi am na yeneen ñaawteef yu ñu sos di ko dund alxuraan mën na ko bañ a tudd maa ab dund képp ci la koy tudd yooyu yëpp nag yu bon la yoo xam ni buñ koy dund la fekkoon ñooñee ca la ñu daan def mën na leen cee fekk jamono bi ñu toll gerte tasaaroon lool ci àdduna bi kuñ teg ci place ku ne yaa ngay seet ku la neexal yaa ngay seet noo dekkee alal nit ñi naka noonu ñi nga xam ni borom yi doole lañ ñu ngi takkatoo daanaka di jaar ci kaw ñu néew doole di jàll gouvernement yi di tege ay loi yu diis yoo xam ni daanaka dañuy mel ni kuy dund ci kaw nit ñi lu mel ni ñu dénk la ab poste ci misaal nga xool poste bi di bëgg a daan te ñu ëpp ca ñay liggéey ca biir gouvernement boobu wax ni ñooy saytu nit ñi lañ war a fay ci ay droit duñ ko fay ñu fab nag tegandaa yooyu jamono bu ne di ko teg nit ñi muy gën a diis ci baal doole yi te duñu xam fenn fu ñu koy lijjantee duñu xam fenn fu ñuy wéeru nañ xam ni sunu borom mi ngi gis yépp te bu mbugal mi xasee ba ñëw du bàyyi kenn loolu jamono bu ne nañ koy bàyyi xel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci tegandaay yu ñu war a teg kuy jëfi niti Luut mooy man wajadtumuuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faaila wal mafuula bihi loolu Ahmad ak asxaabu sunan yëpp ñoo ko nettali ne ko borom xam-xam yi dégg nag ngirum imam Shafii yi ak Ahmad ñoom gis nañ ni kiy jëf-jëfi niti Luut dañ ko war a jam moo xam sañewu na wala sañewu wut imaam Abu Hanifa moom gis na ne kiy jëf-jëfi niti Luut dañ ko war a yéegal ba ci kaw doj bu kawe ñu sànni ko ba noppi fab ay doj xalabaat ko ni ñu ko defe woon ci niti Luut ndax li son borom wax ni wa ma hiya min az-zaalimiina bi ba'iid danañ ci jàng ba tey défendre gan xisab Luut danañ ci jàngee bindub ni gan dañ ko war a teral dañ ko war a aar dañ ko war a défendre ci lépp lu war a jëm ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku taral la mbirum gan ba wax na ci ab xadis bu wér ni képp ku gëm yàlla gëm bés penc nay teral gan. asalaamaaleykum mbokk mi bu fekkee ne lii ngay déglu neex na la ñoo ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi ngir feeñal sa mbégte du la wàññi dara te it dinañu dimbali jërëjëf. képp ku gëm yàlla gëm bés penc nay teral gan kon teral gan ak aar ko teral gan jàng nañ ko ci xisab Ibrahim aar ko yëpp ak teral ko jàng nañ ko ci xisab Luut boobu di taxawal foofu yi ders bi te xam ne it ni lii ñu ci jàng bu ne nit mën nañ cee jànge lu ko ëpp waaye dañuy nekk xissa yi ci ni ko borom xam-xam yi waxe ngir bëgg nit ñi amul jotu dem ci téere di ko liir ñu mën koo déglu ngir mën koo jariñu mën cee am ay xalaat di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg defal nu ak topp defal nu ak jariñu